di jéggalu bu baax a baax a baax ci jataay bi nga xam ne ñoo fi waroon njëkk war fi mujj ndax lim féete ci sunu màkkaan waaye xëy na nii mu amee noonu la ko yàlla sunu borom bëggee subhaanahu wa taala ba tax na li ñu gaar ci diggante bi tax ñu wuute lu bari ci waxtaan wi waaye ber nañu ne liñ fi wax ku ko dégg te jëfee ko mu jëriñ la doy na sëkk wala ñu see dolli leneen li ci am solo rek ci daje yu mel nii mooy lu néew néew ñu fi daje nañuy am ak teewlu bu baax a baax te lañ fay waxtaanee ndax ay xam-xam la yoo xam ne daanaka at ba at nga koy dégg ci barab yu mel nii kon war na saa boo fi jegee ren balaa déwén nga jëriñ si lu bare boo ñëwaatee ëllëg wut loo ca dolli ndax lépp luñ fi waxtaan rek ku ci jàpp lenn donte benn mbir nga ci jàpp jëfe ko ala kulli xaal din la jëral njëriñ yu bare yoo xam doo xam fu muy yem ndax liñ fi wax lu baax rek ñi ko wax dañ koo dund dañ koo xam te dañuy xam ak mujjam tamit nit ki nag soo xamee ne lii mu lay wax lu mu dund la lu mu xam la te xam ne ak mujjam kon bu la ciy xërtal da nga war a sawar lool ca loolee waaye bañ a toog rek ñuy waxtaan ba noppi nga génn dem ba déwén te jëfandikoo woo ca li ñu waxtaan dara amul la benn njëriñ kon daal li ci gën a am solo mooy nañu sunu borom ñu ñaan sunu borom mu defal li ñu doon wax li ma commencé woon rek mooy dégg ak topp yàlla nañu ko sunu borom yombalal ba mu nekk ñun ñëpp ndax daje bi dajale boo xam ne ku fi teew rek war nga ci jëlee ak yokk li sëriñ bi doon wax ne yépp jataay boo xam ne doo fa yokkoo ci diine doo fa yokkoo ci xel boobu jataay jaru toog waaye jataay la boo xam ne boo fa toogee danga ci yokkoo sa diine waaye dinga ci yokkoo ci wàllu xel ba tax na kon ku fi toog rek li war ci yow mooy teewlu bu baax a baax fexee lañ fay waxee nga roota ci loo xam ne boo demee jëriñoo ko te daara day bërëb boo xam ne bërëb bu ñuy defareel di fa defaroo kon nag foofu boo fa demee lu gàtt rek na nga profité ba amee fa ak yokkute ngir boo demee yëg ni man kat déplacement gii ma déplacé woon dem ci bërëbu alxuraan bi yëg naa ne am naa ci ak yokkute ci sama yaram sama xel sama diina loolu mooy avantage daje bi xam naa ne duñu guddal ndax sunu xel dafa xaw a jaxasoo ba yu bëri duñ ci mën a yaatal ndax ni ñu jógee nii waaye liñ gotoon wax yëpp sëriñ si wax nañ ko li fi mat a def yëpp jëf ngeen ko kon li ci waar mooy santaat yàlla rek alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم تسليما وبعد نيجي زيارة mbokk yépp di leen nuyu di jiital ci nuyu bi ak ziar bi ñi nga xam ne ñoom la fi yàlla jiital ñuy suñuy kilifa te mate ko lool ñu mën ci jiital ku mel ni sëriñ Ibrahima Dia sëriñ Babacar Dia ak sëriñ Alxaaji Ñam waaye teg ci Oustaz Balla ak mboolem mbokk yi nga xam ne feggo nañu ak moom buñ ci paree ñu nuyu mboolem mbokk yi donga yi ñi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñi génn ba ñëwaat ñu leen di ziar ba di leen nuyu macha allah beneen bi di jaajëfal bu baax a baax jamia bi nga xam ne moom la waa daara ji fexe ba sos mi jamiya boo xam ne bu am solo la ñu tuddee ko al jamiyatul wahdaniya fi xidmatil quran ñu ngi jaajëfal bu baax a baax seen liggéey di ko rafetlu bu baax macha allah di leen nuyu bu baax a baax xam naa tey dafa am benn nas boo xam ne moom lañu bindoon nas bi li nga xam ne moom la làmboo mooy leen wala unwaanu nas bi dañ naan mooy taarifu daaril mu'min al mashhur li daari Ruqu Mbay Ñaŋ Jurbel wa taariqu ta'siisihi wa ba'du min manaqibihi maanaam unwaanu nas bi dañ ciy xamle
daara daarul mu'min ñi gën koo miinee gën koo siiwee ci daara Ruqu Mbay Ñaŋ su ko defee danañu wax taarix bi nga xam ne moom nañ ko sos bi nga xam ne moo tàmbali ci suñu kilifa bi nga xam ne suñu kilifa ci seen loxo daara ji moom nañ ko yore ko ci ban dat ñu taarif ko beneen bi lenn ci seeni manaqib ala kulli xaal danañ ko ci tudd waaye kilifa yooyee nga xam ne ñoom itam ñan la danañ ko tudd ci biir nas bi maanaam fu ñu dëkk ala kulli xaal ak ginnaaw ba ñu sosee daara ji ndax résultat feeñ na ci daara ji wala feeñul ci ak ban xooluwaay moom la nit ñi di xool daara ji ak tolluwaay bi nga xam ne daara ji mën nañu wax ne jamono ji toll na fi ala kulli xaal yooyu yëpp rek lëmoo na ci nas bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل أهل القرآن أهله وخاصته والصلاة والسلام على من قال إن لله أهلين من الناس قيل ومن هم يا رسول الله قال أهل القرآن أهل الله وخاصته أما بعد فإنه لما من الله علينا بالشيوخ الأجلة همتهم خدمة الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وتدريس العلوم الشرعية يسلكون طلابهم طريق الهدى ويحيدونهم عن سبل الردى ويرشدونهم إلى طريق الصحيح ويأمرونهم بأوامر الله وينهونهم عن المنكر وينصحهم بما ينفعهم في الدنيا والآخرة وهم يقومون دائما بتعليم كتاب الله آناء الليل وأطراف النهار ولا يسألون بذلك الأجر وإنما هم يمتثلون قوله تعالى وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على الله لذا أردت وأود أن ألخص لكم تلخيصا موجزا بدار المؤمن المشهور بدار رقم بينان الذي أسسه هؤلاء الشيوخ الأجلة المجاهدون في تعليم كتاب الله تبارك وتعالى كشيخنا إبراهيم جه المولود في قرية جت مالك في عام 1985 يعني 1985 الذي بيده حفظ الكثير من الناس القرآن الكريم وكشيخنا أبو بكر جه المولود في قرية جت مالك عام 1985 يعني 1985 الذي بيده حفظت كتاب الله حفظا صحيحا مجودا ومرتلا وجزاه الله عنا خيرا وكشيخنا الحاج نيان الذي عرف بالناصح الأمين المولود في قرية جاكودا في عام 1984 يعني من 1984 قرية يا سائلني عن قرية جاكودا وندة مالك في أي موقع تقع قرية ندة مالك وجاكودا قريتان واقعتان من إقليم كفر أسس دار المؤمن تاريخ يعني تاريخ تأسيس دار المؤمن أسس دار المؤمن في عام 1001 يعني 2001 بيد الشيخ إبراهيم جه وشيخ أبو بكر جه بدأ دار المؤمن بعدد قليل تقريبا 2 أو 3 ومع مرور الوقت والصعوبات وتضحياتهم وتركيزهم ونتائجهم الجيدة صار ثقة الناس بهم تزداد ويرسلون إليهم أبناءهم لتعليم كتاب الله والتربية الدينية وأول من حفظ القرآن الكريم في دار المؤمن شيخ تيجان جوب والحاج سيته وذلك في عام 2006 يعني 2006 وفي عام 2007 حفظ شيخ محمد الفتاح وفي كل عام تكون نتيجتهم أفضل من العام الماضي وشع صيتهم ومهارتهم بين الناس
بتعليم القرآن وتدريس علوم الشرعية صار الناس مقبلون إليهم ويأتون من كل فج عميق. فلما توسع دار المؤمن وكثر طلابه وضاق بهم المكان لكثرة الناس انقسم دار المؤمن يعني دار القنبينة إلى 3 أقسام في الظاهر. القسم الأول لشيخ إبراهيم جا، وأول من حفظ القرآن الكريم على يده يعني على يد الشيخ إبراهيم جا شيخ الحاجي سيسي المعروف بلما، وذلك في العام 2006 يعني 2006. والقسم الثاني قسم لشيخ أبو بكر جه، أول من حفظ القرآن الكريم على يده شيخ تيجان جوب، وذلك في عام 2006 يعني 2006. وشيخ محمد الفتى وذلك في العام 2007 يعني 2007. وقسم الثالث لشيخ الحاجي نيان، وأول من حفظ القرآن الكريم على يده مختار كبه، وذلك في عام 2008 يعني 2008. والحاج مورصامبا وذلك في عام 2010 يعني 2010. صار دار المؤمن مركزا وملجأ وملاذا لكل من يريد حفظ القرآن الكريم حفظا صحيحا مجودا ومرتلا. الذين يحفظون القرآن الكريم في دار المؤمن في كل عام عددهم تقريبا 50 طالب وزيادة. ورغم ذلك لا يطلبون منهم ولا من آبائهم الأجر ولا شيء، وإنما هم يطلبون بذلك رضا الله سبحانه وتعالى. وختاما أحمد الله تبارك وتعالى الذي أكرمني على معرفة هؤلاء الشيوخ الأجلة المخلصين له الذين قاموا بنشر الإسلام على طريق تعليم كتابه وتوضيح سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن هنا أختتم كلامي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تلخيصا موجزا بلغة المحلي بنت بقول تلخيص بoo xam ne bu gàtt la ci tënk ci li nga xam ne moom la lay wax mooy kon dañ naan dañuy sant suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñi xewalal boole ñeeg ay sëriñ yoo xam ne yu mat li ñu doon leen waaye ñu xam ñoom ñooy kan ñu nekk ñoo xam ne daa iman ki nga xam ne moo doon conférence moom lañu waroon ñu koy ndokkeel bu baax a baax di ko jaajëfal ci waxtaan bi ci dal beeg fasaxa geeg leer geeg lépp rek ala kulli xaal. waaye wax na ci biir waxam ci bi muy melal li nga xam ne maanaam mooy sëriñ mu mel ni laal na tuuti ci li ñu bind mooy yuslikuuna tullaabahum maanaam zalika mooy sëriñ yi dañoo nekkoon ñoo xam ne dañuy sóob seen taalibe yi ci lan mooy tariqul huda. waaye ñi nekk ñoo xam ne yurshidunum yemuñ ci kese mais dana di génn. waaye ñi nekk ñoo xam ne ya'murunahum bi awamirillah loolu daa mel ni gis neen ko ci biir. bokk nañ ci talqi bu gàtt ñoom daal seen guddi ak seen bëccëg seen lépp rek mooy dañuy jàngale alquran guddi ak bëccëg. maa zalika loolu yëpp ñu koy def sàkkuwuñ ci benn fay lañ ci sàkku mooy ngërmande sa borom subhanahu wa taala ñu defee aayam boobu noonu nga xam ne moom la wax wa ma asalukum alayhi min ajr in ajri illa ala allah. loolu moo tax léegi nag daara ji mën nañu wax ban taarix nañ ko sos. daara ji mën nañu wax ne daara ji mu ngi tudd daarul mu'min ñu doon koy miine ci daaru Ruq Mbay Ñang. daara la joo xam ne daara ji yàgg la waaye nag bi nga xam ne moo ngi ñëw ci loxoy suñu sëriñ ci li nga xam ne ala kulli xaal gëstu nañ ko ci ñoom laaj lañ ko ci kon mu ngi tegu ci seen loxo ci atam 2001 ci la tegu ci seen loxo ala kulli xaal kon daara ji mu ngi démarré si loxoy sëriñ yi ci atam 2001 ci la démarré ci ñoom ci njiitalal sëñ Babacar Dia ak sëñ Ibrahima Dia. bi ñu demee nag daara ji mu ngi tàmbalee ci ñaari nit ba ñetti nit ma amurul waxt ak jafe-jafe yi nga xam ne ala kulli xaal ñu ngi koy jànkuwante ak tadxiyaat yi nga xam ne ala kulli xaal ñu ngi ko ci def ak tarkiis bi nga xam ne am nañ ko ci dam nañ ba ci kanam ñu gis ne daara ji résultat yi commencé di génn. bi nga xam ne résultat yi mu ngi commencé di génn ñu dem ba daara ji léegi xajatut far ci benn place ñu gis ne daara ji ëpp na doole ndax barke bi ala kulli xaal moo ko waral
bi ko defee ne daara ji ci zaahir dañuy wax dafay xëy séddu ko ci ñetti xaaj ci zaahir am xaaj boo xam ne ki ko jiite mooy sëñ Ibrahima Dia moo ko jiite ala kulli xaal ñi gis ne ki nga xam ne moo njëkk mokkal alquran ci loxoom moom sëñ Ibrahima Dia mooy alxaaji Cissé moo njëkk mokkal ci moom loolu mi ngi tombeek atam 2006 wala ci globalement buñ boolee daara ji yëpp dañ naan ki nga xam ne moo fi njëkk mokkal dañ naan Cheikh Tidiane Diop la ak alxaaji Cissé loolu mi ngi nekk atam 2006 gannaaw ba ci la Mouhamadul Fata mokkal ci seen gannaaw loolu mi ngi nekk 2007 bi nga xam ne daara ji si kon séddale ko woon ci ñetti xaaj kon dañu mën a wax ne Serigne Babacar Dia Serigne Ibrahima Dia ki njëkk mokkal ci moom mooy alxaaji Cissé ñi mën a wax ne kon Serigne Babacar Dia ki mbokk mokkal ci moom mooy Serigne Cheikh Tidiane Diop ak Mouhamadul Fata bu dee Serigne alxaaji Ñang moom itam mooy xidma saalis bi ki nga xam ne moo njëkk mokkal ci moom mooy Muxtaar Kebe loolu mi ngi am atam 2008 ak alxaaji Mor Samba loolu mi ngi am atam 2010 waxtu wu nekk nag ñu gis ne daara ji nataay yi nga xam ne moom lay génne dafa nekk nataay yoo xam ne résultat yu baax a baax moom la daara ji génne ci résultat yu baax yooyu noonu nga xam ne daara ji mu ngi koy génne nga xam ne ñi mokkal lañu te yemuñ sax ci mokkal gi ñu mokkal waaye yar bi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci ñoom loola waral saara siqatu naasi bihim tasdaad maanaam wala bi ko nit ñi di am ci ñoom confiance bu baax a baax a baax waaye yemuñ ci confiance boobu ñu am may yursiluuna ilayhim abnaahum ñi yebal seen doom di indi loolu moo waral comme daara bi nga gisee ni mu yaatoo ba daanaka daara bi dem ci benn daara yi rek da nga jàpp ne presque maanaam mbooloo mu fay nekk da nga jàpp ne far boobu mooy foofu mooy daara ja su fekkee da nga wax nag maanaam xamoo bu baax a baax daara ji nag mujj nekk daara joo xam ne dafa nekk genre markaz boo xam ne dafa nekk wala bi ko nekk malja nekk wéeruwaay ci képp koo xam ne bëgg na alquran ju set alquran ju wér daanaka da nga koy yaakaaree ci daara ji loolu daanaka résultat la boo xam ne ci bidaaya ba jafe-jafe ya dëkk seen ñi daal di doon jànkuwante ba daara ji mujj nekk fu ñu mel raxma dalika maanaam nit ñi ñi ngi ñëw di leen dëgmal di indi seen doom ñi fi mokkal bari lool waaye taxut ñu teggi seen tànk fañ ko tegoon mais teew dañuy teg seen tànk fañ ko tegoon ba tey foofu nañ ko teg ci lan mooy ne dañuy maanaam benn aay boo xam ne moom nañ kemb di ko jëfee te mooy wa ma asalukum alayhi min ajr mooy laajuñ ci payoor maanaam biñ gisee mokkal geeg lépp ak mbooloo mu bari mi taxul ñu changé xam nga loolu gis nañ ko ci jamono ñoo xam ne dañuy tàmbali mbir mais buñ demee ba nit ñi wuyu si leen changement mën naa am mais lu mel noonu ñu remarqué ne amut mooy raxma zalika kadalika la yatlubu minhum al ajr wala shay maanaam sàkkuwuñ ci ñoom daara mais li ñuy sàkku wa innama yatlubuuna bi dalik rida allahi subhanahu wa taala kon loolu moo nekkoon talxiis bu gàtt boo xam ne bëggoon nañ koo talxiis ci daara ji ala kulli xaal lépp loo xam ne jub na ci yàlla la ak ndimbalal sëriñ ci waaye lépp loo xam ne dëng na ci nit ñi nga xam ne ala kulli xaal dañuy réere lu baree bari ak ñàkk xam ala kulli xaal moo ko waral ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm seen mbokkum dong la Xalifa Salami assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dafa am lu ma neex ci li mu doon wax waaye suñu wax Ismaïl wala suñu jarbar xam nga wax dëgg yàlla tëkkoon nañ ko daaw ji mu am lu mu wax sànq loo xam ne dafa am solo ci ressortissants yi alxir liy jiyéene yi bokk di génne ci daara xalifa dafa am lu mu def lu am solo loolu sax mu ci gën a neex ngeen bàyyi xel yéen ñi génne ci daara fi mu toll nii madaarisul Quraan yu mag ci Sénégal yëpp wala ci adduna bi sax la ñuy wax taarix yi kii gi day am solo nga léegi bi muy yéex taarix man sama xol dafa sedd buy xam nga duñ ne daara mbay ñan rek man xam ne mbay ñan xam naa bokk nañ nekk jamono yi nga dégg UNICEF maanaam ci 1993 bi ngeen déggee Ndioro Ndiaye yoroon ministre de la femme et la famille su ma juumul ci kii bi noonu la demee woon
boobu ku ñuy wax Fatoumata Ka mi ngi woon ci délégation bi ñëwoon pour taxawal UNICEF ñu dimbalee daara ji nangam te jotaay boobu bokk na ka ci teewoon Aminata Tall mi nga xamee ne fii ci Diourbel la dëkk maanaam bañ ñëwee ne dañuy dimbale daara yi ñu indi fi ceeb bu bëri meew mu bëri ak yeneen ak yeneen ak yeneen seen cheikh ñu fi da ko fekkoon boo ñu ngi nekk magum daara mu nekk ci nekkoon suñu ron bi ñu ñëwee ñu ne daara yi dañ leen di jox ñu taw boobu dañ daan aw ay wàll daara yi bokkuloon ci bu toggee ñaari fan wala ñetti fan beneen yoon waa kër sëñ Bas beneen yoon loogi bu mag noonu lañ ko daan awante boobu ci jamono yooyu ñu ngi ko doon toggee ci daara Mbay Ñang boobu Mbay Ñang bu ñëwaat moom moo nekk njaati bi am nañ soxna suñu doon wax mati damay fàtt mu santoon waaye moom jamono yooyu moo ñu doon jàngal toog pour wax leen daara am na avancement te yooyu yëpp ñu war a bind la wa maa kutiba farra wa maa kutiba farra yooyu yëpp dañu ko war a bind ci jamono yooyu pour wax leen daara ji wax dëgg yàlla daara ji mu nga dégg seet na xol fa lañ doon jàngee toog maa ngi seen benn bés ñi togg ceeb boo xam ne kenn xamul ceeb la wala mbaxal wala dëxit waaw ci jamono yooyu mbay ñoom moo jiitoon daara ji am na buñ doon wax Tafa rakkam loon wala kii Moustapha Ndaw yaakaar waaw mu ngoog waaw dama xamatul daara ji fu mu tolloon ci digg bii waaye ci côté Ocass mu ngoog ñu ngi daan joxee la ko waxuloo ki di fi ñëw moo tax bu ñu tuddee daara Mbay Ñang rek kontaan naa ci lool daara ci jox yi dafa sedd xol man nag du may poogaréewoo waaye tey moom dinaa poogaréewoo ndax mosuma xam ne sëñ Babacar donc ngoom bi mu njëkk mokkalal alxuraan man maa ko fi indi mooy sëñ Cheikh Diop loolu yàlla dogal ci farloom ci jagleel suñu borom ndax ci jamono yooyu ku ñu wax Balla xam nga jaayam dafa waroon dem Kokki xam nga man damaa sopp boo ku bëgg a dem ku bëgg a yóbbu sa doom Diourbel wala Kokki rek man laa demal doom mu yóbbu Balla war a dem Kokki papaam ne man de dama bëgg Balla dem Kokki ma ne ko bàyyi ma yóbbu ko nawet bi daanaka yàlla ci taw ah seen Cheikh it ñu laaj ko foo bëgg a jàng it ñu Diourbel laa bëgg a jàng it man aywa mën naa leen boole yóbbu ñoom ñaar ma ñëw ba Touba li may wax wa shahida shahidun min ahliha bi ma ñëwee ba ma jël ñoom ñaar boole leen ci oto ñu ñëw ba Touba bi ñëwee ba Touba ma woo sëñ Babacar ni yow wala Ibrahima laa waxoon ne ko xaaral ma Cheikh Diop Garas mi ngi ñëw mu dugal ko oto mu ñëw li may wax 2002 la woon bi ma ko téléphoné mu ne maa ngi koy xaar Garas mu continuer Kokki yóbbu baal ci sama sob gi rek bi ma demee baal dañ koo génne école bu doon def CM2 papa ne dama bëgg mu tari alxuraan doo ko jàng ma yóbbu ko bi ñu demee mu continuer fa di jàng 2002 laa leen yóbbu ñoom ñaar 2006 dama seetlu Cheikh Diop moo dëkk woo wala Baal kenn ki daf ma woo daal ne ma sant kii suñ Baal ma ne tari naa ma ne alhamdulilah ci suba sa wàllu diir bu gàtt keneen bu woo ma ne ma mokkal naa ñoom ñaar ñoom mokkal na 2006 dama xamul ku ma ci njëkk a woo nag te kenn ku ci nekk bu ma la wooyee nag man woo nga sa yaay wala sa baab daf moo dee woo ma yow laa njëkk a woo alhamdulilah kon xale bi sëñ Babacar njëkk mokkal alxuraan wala sëriñ bi ko léegi sëriñ bi laa def ma suur bi Cheikh wala sëñ Cheikh damay bañ génn xale yi loolu moom moo nekk tari alxuraan ci Babacar ci sëñ Ismaïl kon ñu ngi leen dokkee ci loolu Ismaïl li muy wax noonu ci kii bi li muy wax ci daara yi am na solo ndax gis nga suñu borom amul ci kenn koo xam ne da ngay dox ci waar mu lay seetaan dama leen di jox exemple ci Kokki fan yii rek am na benn mission bu ñu sëriñ ñu doon doxaloo daanaka bu ma ci jógee damaa tooy waaye ci lu mel nii lay rek li Ismaïl jiite ñii ñu leen di dox waaye yàlla xam na ne ku ci sax doogu rëcc loolu moom dama leen ci encouragé as ndaw bu kaf ngeen di gis la muy mën a def yëpp wallaay alxuraan moo ko yóbbu moo ko ci dimbali loolu moom maa ngi leen ciy ñaax te alaaji ma xërigee ci Thiès nga xam ne en 1972 mu ñëw fekk daaray Kokki meloon ni daara yëpp di mel rek barage am ne bi ñox lakk tey suba mu ñu bëri woon defaraat 1972 dafa génne somme bu toll ci am na ñoo xam ne 10 millions loolu ne daf ko bëgg a def ci place alxuraan yi ba mu ñëwee
mu tabax ci daaray Koki clôture ko moom wër bu ñu ko benn étage te fii la sama doole yam ba déwén nee na moom fi mu gëmee alquran wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin nee na aaya boobu fu mu ko génnee dëgg mooy bu mu defee infaq ci daaray Koki nee na année boobu 10 millions la génne waaye ca déwén sa la mu génne woon fukkam ñëw na wala lu ko ëpp waaw waaye it ñiy financé daaray Koki man gis naa ci koo xam ne ñu koy wax Abdou Aziz Sylla bi ñuy mujj kii ci lam def ci daaray Koki bi ngeen di université ba jumaa jàpp mën nañu wax presque lépp moo ko def problème bi daaray Koki amul ci wàllu dëkk boo leen ci dimbale waaye comme yéen rek dañoo génne daara ji ñëw liggéey te doomu daara la bul yaakaar état bul yaakaar xarit ba bul yaakaar déedéet ñi fa génne képp ñoo mën a tax ñoo ku leen cee dimbale ba lañ bëgg a taxawal di taxawal waaye bu ñu yaakaar kenn nañ bind état nañ nangam déedéet seen dërëm ñaar dërëm ki dërëm yi ci ngeen di def te man am na kii boo xam ne bu ñu gisee am na benn carte boo xam ne ñun waa daara Koki moom la ñuy def amul bouger dem fenn carte bi da ngay scanner les 1000 francs laay dugal wala kii envoyé ko mu dem directement carte yi xëy na su fekkee man bu sama version portable su fekkee defoon mu ko baax ndax léegi jamono bu ñu doxee kii comme municipal bi yaakaar naa ñu ko yor mais su fekkee que mën naa may xalaat yi ma leen ci dox bu ñu pare waaye daal mbir mi noonu lay demee nii la ñun ci suñu biir kenn ku ne gërëm ko am nga def ko góorgóorlu ba lay tas macha allah beneen biir sëñ Ibrahima bu koy masawu dañ la masawu duñ la masawu mbir mi noonu lay demee waaw danañ la masawu duñ la masawu dañuy ñaan ñu yokk ndax moom daara ñu yem damay fàttaliku léegi rek moo ngi alaaji bu fekk nga wax dama am benn xale mu jàmbaar lool daw déparé ci daara ja jëm géejewaay la dëkkoon mooy xale bu gënoon a jàppal ma départ bi nag maa ngi koy dabi dama dem naaj bu tàng maa ngi bàyyi daara ja xale yi boobu maa ngi daru bi daara ji man kenn kese maa fa nekk ma puus naaj bu tàng war a ñëw jàngale si bi ma demee ba jàpp ko indi ba ma koy dugal ba ma tegee rek soxna si ne ma diw sàngam bi jël na doomu gerte dugal ko ci nopp xale diw sàngam ma nekk ni ci lool lekk saxtal moom mbir mi noonu la war a demee nag yonent bi nii la ay mbiram nii la woon jafe-jafe yi pour jeex mais yàlla na ci yàlla defal ndimbal toujours rek yàlla nañu koy àttal yàlla nañu defal taw bi sëñ Moussa damaa siiroon kàddu gi man la koy delluwaat ñu ngi ndokkeel ñëpp ñu ngi sant ñëpp ñu ngi fi teewal waa Ngoudi ba yëpp nag ñu ngi fi teewal waa markas koy mu kaaw fële ci Dakar maa ngi ba jiite njàng ma gaa yi ci des moom yéen a leen moom maa leen moom kii daal mais ñu ngi ndokkeel ñu ngi sant ñëpp gaa ñu ngi leen ndokkeel beneen yoon sëñ Cheikh Alaaji Diop te maay seen gan maay seen donc daal ñu ngi déglu salaamaaleykum. ñi ñëwaat beneen yoon di jégalu kàddu gi nag ndax wax bi daanaka moom day wax jeex xam naa di wax ci seen xalifa rek maanaam jamono yi nga xam ne mu ngi ñëw ci daara ji booba xaw naa am ay at waaye demoon na ba naagu ci jàng alxuraan doon yëngu ci xam-xam mu jigi mu tegaat fa xam-xam nga ñëw mot li aliwaam bi muy ñëw ci daara ji ñëwee na fa ak Pastef ba ni aliwaam yeggee waaye ma seetlu woon ci moom jikko yoo xam ne ni waa na nga fekk ci doom lu bari mu di ma ko nemmeeku si lu bari day ñëw ci roq bi ma nekk ma fekk ma jëli bu noppi wala ma fekk ma téye alxuraan di jàng xaala kulli xaal jamono yi bett na ma ko tàllal ma ay loxoom ne ma ñaanal ma yaakaar naa mu ngi ci mbooloo mi te balaa wax ñaanal ma foo mu yëkkit dara ci sama loxo ne ma ñaanal ma boobu mu jigee man dama ne wax xalifa mi man lan laa ko war a ñaanale saa bu ñëwee day wax ñaanal ma ñaan gi dama koy takkaraat bay gëstu ay na ñaan yi ma ko war di mën a ñaanal waaye nag xam ne loolu daa xam ne amoon na pax-pax fu mu teg bëtam bëgg faa yegg ci xam-xam jamono yu nekk rek te ñu ngi ci biir daara ci waaye day yollee ko rek ñëw génn ci poos na ma sëñ bi am taala loxo ne ñaanal ma xam ne kii am na wëcc boo xam ne foofu la teg bëtam waaye nag loolu dañ cee soññ yéen ñëpp rek du man soxla ma ko cendi dama bëgg ñeneen jàngal nga xam ne ci ngay tey sa nafa mu yore la daf ko def noonu ki nga xam ne mooy sonn ci yow xam nga man kooki mën naa nekk sëriñam waaye yow nangam si mor wala mooy jàngal wala ñu ne diw mooy jàngal yow miy jàng ci moom da yëkkati hadiya doon 100 francs la nga jox ko na ko ñaanal ma ngir nga am barak ci li ngay yëngu dañu am solo may soññi defoon naa ñaari bayit yoo xam ne dama ko defoon ci ñiy jàng xam-xam damay toog rek man def benn seeru yónnee ko sonra yi nga xam ne xam naa leen du ma xool ban bëgër laa ko def ci baxaru yi waaye bu ko defee dañ naa ma yaa ko def ci baxaru nangam
jum na wala bi am na benn xataa ma defaraat bi mu mujj def dama ne ya talibal ilmi laa taktasal bii nasaban faqad hawalta duran fil bahri wanta bihi ya talibal ilmi yow mi saa xam-xam laa taktasal bul teyal bihi ci xam-xam booba nasaba ngir coono boo saa xam-xam coono ndax Moussa ak mission bi rëy benn yoon la ci tawat laqad laqinaa min safarina haza nasaban foofu lañ ko déggee mu ne am na ci coono ma ne nag yow mi saa xam-xam bul tayal ngir coono laqad hawalta duran yaa ngi sàkku wurus fil bahri ci géej ngi koy sàkkoo ndax daara géej la yaa ngi sàkku xam-xam géej la moo tax ma ne bul tayal ngir coono waaye nag wante bii na nga yeew parce que mën ngaa nekk ci daal ji ba génnee fa say ndab du fees kon ak yeew aku ñor moo lay mën a dugal say bagaan ba mu fees yaa taalibal ilmi laa taktasal bi nasaban faqad hawalta duran fil bahri wanta bihi wajhad bi darsin jadidin lastiraahadu wajhad na ngay farlu bi darsin jadidin mu am solo dars bu bees toujours da nga ko war di am yow mi nekk si daara ji jàngatoo am déedéet yow mi nekk si jàng al hilmu min al mahdi ila lahdi loolu yéen sallallahu alayhi wa sallam waxee moo tax ma ne wajhad na ngay farlu bi darsin jadidin ci dars bu bees nga xam ne bët bu seet na nga am dars yoo xam ne loolu boo demee ca taalimataan da ne xam-xam ngi taxawee ci darsu ci la yëkkati ko jëm kaw moo tax ma ne wajhad bi darsin jadidin lastiraahadu nga xam ne amul noppalu walaw yusbihul mar'u mas'ulan min al-amal donte nit ki sax dañ koo soxla waxtu ci ab liggéey loolu mu yóbbaale ñi génn di liggéey donte la ñuy génn di liggéey tam mën nañ ko boole ak sàkku xam-xam booy demee ci taalim motaalim nee na xam-xam laa yunaafi al-amal maanaam xam-xam wut ko dàqwantul ak nga mën a sàkku mën a liggéey waaye damaa jàpp ne jóge naa daal ji di liggéey te làqoo yenn tiir yi tam groupe bi WhatsApp yi connexion yi nga di ko dawal ci yeneen yoo xamante ni day romb rek du am benn jeexantal ci sa jëmm yooyu amul solo bu ngeen génnee bu ngeen ko mënee ngeen di groupe boo xam ne groupe taalim lay doon ñi ne diw yaa yore laxdar yaa yore asma yaa yore muqaddima ku nekk am téere boo xam ne par jour ngeen di ko dawal ndax am na boo xam ne mu ngi laxdar yu la bàyyi kii muqaddima kii nangam ngeen ci changement xam-xam di ci yokku ànd ak yéen a ngi yokku ci wàllu adduna waaw bu ñu jógee ci daara ji rek gàttal xam-xam bi foofu déedéet mën nañu yokk ba am niw yoo xam ne maanaam jàpp ñoo ne nañ ko mën a am nañ ko bàyyi xel moo tax ne wajhad bi darsin jadidin dars bu bees boo xam ne lastiraahadu doo ci noppalu waaye nag du yittee koy joxe de di liggéey di sa xam-xam yittee koy maye parce que doo jël adduna rek dugg ci bàyyi yi nga xam ne mooy wàllu xam-xam déedéet léegi bu ko defee kon ñu ngi leen di soññi ci côté boobu man dama bëgg koo xamante ni yaa ngi ci daara fu ñu la wooyee ci xam-xam nga mën caa wuyu waaw na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax a baax loolu ñaari mbir la yoo xam ne bi ma ko defee ku ñëw Moustapha laa ko yónni mu xool borom yaa ngi ko def ci Bahru Basit wër na yàlla boo koy def xool ban góor laa ko def dana yaa ko def ci Bahru Basit te dafa jub na ma ñiin ñëpp fii lañ jaar ndax damay tax daal nekk sama xel rek ma bind ko waaye bu ma ko bindee bu ma ko xaar da ngay gis ne dañu am kii na ndax si Moussa Mariama ba may jàng xam-xam dama def benn xët ba mu fees ak bind ma dem jox ko te boobu man mosuma téeru sien ma jox ko mu ni ma da ngaa jaxasi góor yi waaye góor boo ci jël jum na waaye da ngaa jaxasi góor yi da nga jël góor bi jël beneen waaye baxaru yëpp maanaam ñëwañ waaye da ngaa jaxasi góor yi ndax man booba xoma te wuy nañ ne maanaam ki koy man du danga xam misaan bi nii ci jàng ko mais taxu nga man ko li koy man loolu ni ki mooy da xoma nan lañ ko mën a waxee waaye yàlla koy def sama xel nga man ko man a dooma sel laftu sahiran walakin moo waxal bi fa bi sihri wa sohara nekkuma wéykat waaye nag ku ñu xirtal laa moo bëgg séer ak sohara wal mustamihina bihim laxalum yantafi'una laxalum yantafi'una bi sihri arab yi jaxasoo na la Mauritanie ma dégg si Moussa di wax xam naa ñoom ñaari béy yooyu ñu jóge Mauritanie ñoom seeru henduum kal yeddi ila fon bi waa Mauritanie seeru henduum kal yeddi ila fon bi loolu yàlla nag yow mën a xam moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa leen di nuyu yéen ñëpp si nekk ak sa tur ak sa sant di jiital ci nuyu bi sëñ Ibrahima Dia teg sëñ Babacar Dia ak xaaji la di nuyu tamit Oustaz Balla ko jaajëfal bu baax a baax parce que tamit Dakar moom sori na trop te daara ji rek moo ko tax a jóg
kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal yàlla nañ ko fekkee ay ati at ñu nuyu tamit sëñ Cheikh maa koy jaajëfal bu baax a baax a baax ñu nuyu président moom tamit sëñ Mor Wilane pour mu yeggal ma ko ci gaa yi tamit ñu ngi sant bu baax a baax nag ñu ngi sant bu baax a baax bu ñu yàlla may ñu fekkee bés bi te tamit defaluñ ko lu tax ñu fekkee ko waaye ñi nga xam ne fekkee wuñ ko tamit defaluñ lu tax yàlla suñu borom bi yóbbu leen kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ñu ñaanal ñoom tamit fañ nekk yàlla na leen gënal fi ñu jugee ñu leen yàgg di leen ñaanal li nga xam ne moom lañ ma wax pour ma wax ko ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo jugee ci daara bi ñoo génn ci daara bi pour que ñoo ngi góorgóorlu waaye tamit ñu gën a yokk bu baax a baax a baax ndax daara moom ñi fa jàngee ñoo ko war a mën a defar parce que ñoom ñoo dund ci daara ji ñoo xam li nga xam ne ni daara ji soxla nañ ko xam nañ ko bu baax a baax lii Olof Njaay di wax naan ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toog kon defe naa kon ñun war nañ gën a mën a xam suñu bopp bu baax a baax te tamit dañoo toll foo xam ne lépp loo xam ne daara ji soxla na ko rek xaalis moo koy def kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji nañ gëm ne daara ji ñun ñoo ko war a mën a tabax ñun ñi nga xam ne ñoo génnee ci daara ji maanaam ab jàppale nag doo toog ba ne damay bàyyi ba am xaalis door di jàppale yooyu parce que yàlla moom boo koy ñaan dara bu lay jox as tuuti day xool ba xam ndax yow li ngay wax gëm nga ko wala gëmoo ko ndax booy ñaan 100 000 tey par exemple ngay ñaan benn 100 000 suñu borom xéwalal nga ne bu ma amee 100 000 tey dinaa jàppale daara jéeg yooyu noonu suñu borom xéwalal la 5 000 kon 5 000 boobu boo ko nekkee kon day mel ni kon li ngay wax nekkul dëgg ci yow ndax loo gis rek commencement bi daa war a jafe kon ñun ñi nga xam ne ñoo jugee ci daara ji buñ xeeb suñu bopp maanaam bu ñu càggante buñ fexee di am benn càggante boo xam ne keneen mooy jugee fee ci daara ji nga xam ne musul jaar ci daara ji ñëw di def ci daara ji lu bari après ñun ñu téye suñu loxo naan nañ ko ñaanal yàlla rek dëgg la nañ ko ñaanal yàlla waaye ñun tamit am na lu ñu war a mën a def ndax dafa neex tey nga jàngee ci daara ba jugee fa di fi andi ay xéwal parce que loolu waxuma la yow sax mais da ngay ñaax xale yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ñoom tamit da ngay ñaax xale yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji parce que tey imagine toi nga nekk ci daara ji jàngee fi ba jugee fi yow lépp loo xam ne maanaam tey yow ñu da koy soxla rek yow buñ la gisee yow am nga ko te tey yaa ngi dem ci daara ji gis nga daara ji la li fi manqué yëpp yow moom ku la gis moom day xam ne yow macha allah mais est-ce que yow yaa ngi def ci daara ji donc loolu dañ cee war a mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax ñun daara ji lañ am kon li may ñaax sama bopp di ko ñaax ñëpp nañ góorgóorlu parce que tey booy xool chaque jour ngay joxe wala semaine bu nekk ngay joxe 500 wala ngay joxe leneen sax loolu bu yàggee bu bari parce que as tuut mooy bu yàggee day bari kon donc na leen jàppale suñu bopp bu baax a baax parce que tey comme daara ji dafa soxla xaalis ku ñëw fii da nga xam ne dafa soxla xaalis parce que lépp loo xam ne dañ ko war a tabaxee fii rek maanaam xaalis moo koy def te tey bul xaar kenn ci dara yow lépp loo xam ne maanaam tey gis nga lii maanaam tey war nga ko def rek bu ci xaar keneen ku ñëw fekk la si li anglais di wax naan don't expect anything from anyone everything is possible in your life if only you believe in yourself maanaam bul yaakaar dara si kenn te yow mun nga nekk nit bu nekk si àdduna ci kaw la nga gëm sa bopp kon donc tey ñun tamit pourquoi pas ñun tamit waruñu mën a góorgóorlu mani nañ fekkaat bu baax a baax ñu gën a góorgóorlu man de yàlla xam nga ne bu daara ji soxlaa ma soxla man sama soxla day taxaw barki alxuraanu karim parce que dama xam ne mënuma am lu gën a rëy daara te yéene boobu ma am moom la ñëpp am amaana sax ñoom ñoo ma ëpp yéene ci daara kon donc dañ gën a góorgóorlu bu baax a baax
képp koo xam ne ni jugee nga ci daara ji yow ngay say ñi yow buñ la laajee yow maanaam say ndax sa fin du mois di ngay envoyé ci daara ji nga ne déedéet kon yow boo taxawee ne bëgg nga daara ji kon sa bëgg des na parce que bëgg day ànd ak ñàkk ak ñukk nit ki boo ko bëggee maanaam dara boo ko bëggee daray jaral nga ñàkk ànd ko ñukk kon tey ñun ñi nga xam ne ñoo jugee ci daara ji lenn rek lañ mën a def tey ñun daara ji di ci gis si bopp mooy sin alal dañoo fexe muy ñëw ci dañoo war a mën a fexe muy ñëw ci daara ji parce que xale yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji li nga xam ne ñun moo doon ñu dal fii ci daara ji dañ naan jàng di feebar ak yooyu noonu di am problème fu ñu tëdd lu nekk di ñu dal kon loolu noonu ba tey tamit day dal xale yi te tey yow loolu boo ko deful tamit tey sëriñ bi nga xam ne moo nekk ci xale yi mooy jël ay dërëm ak ñaar dërëm di faj xale yi kon léegi est-ce que loolu bu ñu koy def est-ce que daara ji dina mos a avancer ku ñëw chaque jour dañuy yërëm rek kon donc ñun ñoo war a mën a yërëm suñu bopp boo yërëmee sa bopp nag maanaam yërëm sa bopp mooy nga xam li nga war a def nga def ko kon nañ taxaw bu baax a baax a baax a baax ñu jàpp ci daara ji parce que ñun daara ji lañ am ndax yow munoo yow loo bëgg jënd ko te tey yow nga ne yow maanaam tey buñ la laajee yow say cotisation ci daara ji maanaam après ngay commencé di lam seen bët parce que da ngay xam ne defoo ko man de saa su ne man li may toog sama xel di nekk ci daara ji bari na trop parce que am man instant bi man sama rêve moom mooy ëllëg nan laa war a mën a def ba tabax daara ji te xam naa ne rêve boobu mu am tamit sama morom moom la am mais rêve nag boo ko amee tamit maanaam tey nit boo amee rêve ku la gis day xam ne am nga rêve boobu moom maanaam da nga koy commencé nga nekk ci di ci def ba ni yàlla di ñëwee kenn ku la ci fekk xam ne kii kat fekk naa ko ci te xaarul ma ci kon nañ gën a góorgóorlu ñu jàppale ñun ñi nga xam ne tey jàppale daara ji maanaam du jàppale daara ji sax jàppale sa bopp la du jàppale sa bopp la tey man exemple man comme li may def ni comme di def ci comme ràmbal exemple pour mu ngeen dégg ma di comme ràmbal comme li may wax ni ne dama ràmbal laa ko tuddee quoi booy xool chaque jour tey ma am lu ma dugal ci daara jeeg yooyu noonu keroog damaa jékki-jékki rek am ku ma woo téléphone fekk boobu fan yooyu sax maa ngi ci wër ay problème comme di problème mu néeg ak yooyu noonu damaa jékki-jékki après mu woo ma téléphone mu ne ma sama néeg am na ñaari néeg yu fa nekk demal ci kaw ci quatrième étage demal ci kaw nga xool ñaari néeg yi xoolal néeg bu la sa neex nga jël ko xoolal bu la ci neex nga jël ko kon mooy xalaat ne kon tey li nga xam ne maanaam ko jël di ko def ci daara ji tey boo xoolee parfois chaque fin du mois mun na mat wala 20 000 wala 15 000 wala 30 000 tey yow ne boo ko loolu tey mënoo nga ko fayee nekk mais li ngay def na sacrifice bi ngay def na moom yàlla ci lay jàppale ci lu bari parce que néeg ba ba nga demee fekk maanaam lépp laa fa fekk muy lal maanaam man laa boo xam ne tey 150 000 lay jar lal ak lépp man damaa dem rek man néeg bu awma fa dara damaa dem fekk ñu def lépp après loolu nag dama ci xalaat kon ne war naa mën a góorgóorlu li ma doon def mu gën koo yokk kon léegi li ma leen di wax mooy daara ji buñ ci xaar kenn nañ gën a góorgóorlu xam ne daara ji lañ am ci daara ji lañu rawantee fii lañu rawantee ci daara ji fii lañu rawantee nit ki nag boo leen nekkee tey muy def benn affaire nga koy seetaan di nga dem ba ci kanam nga ne kii fan la jaar ba am lii fekk na bu ñu koy liggéey yow yaa ngi koy xool yaa ngi taxaw di ko seetaan kon li may wax bu baax nañ gën a jàpp daara ji xam ne ñun daara ji lañ am képp koo xam ne ni war nañ ko wax na ko daara ji lii la soxla nañ ko wax bu ci defee ba tey bu ci deful tamit ba tey licencié nañ ko wax man bu may jàkkal dama naan leen daara ji lii ak lii wax naa la ko bu ma la ko waxee ba pare après pare naa ci licencié man sama bopp lay lijjanti parce que am na loo xam ne waroo xaar ku la koy forcer parce que tey yow mënoo nekk ci daara yow da nga daan toog di am problème mu tëdduwaay nga xam ne nit buy jàng parfois dina soxla di tëdd lépp li may def kon nañ gën a góorgóorlu baax loolu xale dañ koo soxla nañ si jàpp bu baax a baax gars yi nañ si jàpp bu baax nañ jàpp xam ne daara ji lañ am yàlla nañ dem ne ku ci nekk ëllëg maanaam di fi indi ay millions ay milliards waaw loolu la ngay ñaan yàlla nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax di sant bu baax a baax nag
maa ngi jégalu nag ci wax bu baax bu dee wax naa fi loo xam ne nii waxoo maa ngi koy jégalu bu baax a baax alhamdulilah jërëjëf. kàddu ndigal lañ ci jot ay kàddu sant ay kàddu yoo xam ni day ñaax nit leen ci gis loolu yaakaar naa ginnaaw bi sunu kilifa yi waxee rek daanaka matu ko ci noonu ñu ngi leen di nuyu di leen beral seen nuyu di nuyu kilifa yeeg agent yeeg ñi nga xam ni ñoo liggéey Saalum nekk ci koñ bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu leen wax ni ku fi ñëw rek boppam la fi ñëw parce que daara moom nit du def te sama bopp ne waa daara ji laa defal mais lépp lu ñu def rek boppam la defal ci point yi may plongé wu nag mooy bu mel ni malgré conférencier bi thème bi mu jël amul thème bu ko gën mën nañu wax ne sax mooy actualité ci gis ngeen ko ñi nga xam ñooñu jiite sax ci wàllu aada dañ ne crise d'autorité la ñu am duñ jiit la ñu am kon bu ñu waxtaanee ci thème boobu kon wàcc nañ liñ ci wax lépp mu nekk loo xam ne nii amul lu ci nit du baaraam li ci des nag mooy takku bi takku nag ci ñëpp la wax waaye rawatina koo xam ni jamono ji dafa nekk ci daara way nekk ci am njàng ngeen ko suñu borom moo ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana waaye li tax yàlla di dimbale nit day fekk mu nekk ci yoon wi waaye ki nekkul ci yoon nit mënu ko dimbale suñu borom du ko lijjanti léegi nag yoon boobu boo ci nekkee li lay dimbale mooy farlu xam ne ci àdduna bi nga nekk da nga soxla farlu waaye rawatina ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci daara mooy ci wàllu takk ci wàllu liggéey ci wàllu jàng te daara damay jàpp ne ku mu pare ci yow loo gisati rek war nga ko mën a sonn Ismaïla mu ngi wax léegi problème mu daara je ak ni muy doxee yu mel noonu waaye loolu ci ñun rek la mën a jógee day ci wàllu liggéey da nga nekk nga fexe ba bu la nit xeet day ci wàllu jàng moom nit waratu ci def lu yéem waa daara te dafa am benn bindkat woy bu wax benn baytu boo xam ne mën naa ne moo résumé lépp lu nit def ci am soo wax ne xadbi nafsa bil ulumi li tarqa wa taral kulla fa hiya lil kulli bayt fa innama nafsu kazzujaja wal aqlu sirajun wa xikmatullahi zaytun fa ida asrafat fa innaka xayyun wa ida adlamat fa innaka mayyit dina dund doomu aadama ngi mel ni peut-être di ngeen comme lampe pétrole ni mu daan demee nga xam ne day am mees am pétrole am lampe nee na dund doomu aadama nag bakkanam mooy lampe bi fa innama nafsu kazay wala aqlu sirajun xelam mooy lampe bi koy leeral c'est-à-dire mooy mees bi nekk ci biir pétrole biir boîte wa xikmatullahi zaytun xereñu suñu borom bi nga xam ni moo koy def mu mënul nekk moo xam kooku doomu daara la moo xam nekk ko moo xam jullit la moo xam nekk ko waaye xereñu suñu borom boobu mooy tax nit am fayday du luy bàyyam di def ci moom du ay way juróom du ñu def ci moom mais naturel lay nekk ci moom nee na loolu nag su boobaa yow yaay décider boo ko taalee takk ba faw boo ko fayee nag fay ba faw mooy tax ñuy wax léeg-léeg naan jiw faatu na waaye ay jëfam ba léegi moo ngi mooy
faatu na mais mu ngi ci nit ñi mel ni kuy dund léeg-léeg nit di dund nit ñi sax mën nañ jàpp ne faatu na parce que amul benn njëriñ ci société te suñu borom bu sàkkee nit ngir société moo tax bu mënal dem ba amal njëriñ société bi nag déetu ko jar te oustaz wax na ko léegi ne la wala aqibatu lil muttaqin te loolu amul ku ci ëppale doomu daara yi ci côté yëpp nag moo xam lii ñuy dajale ci wàllu daara ji mën nañ ko def d'une façon boo xam ne nii du ñu sonnal ku nekk dina fexe mois bu jot ñu ne lii la diw li dajale parce que daara warul nekk ku am loo am rek joxeel waratul nekk loolu li mu war a nekk mooy dafa war a nekk benn organisation boo xam ne dina tax nit ki da ciy tënk parce que adduna noonu lay doxee mooy ci organisation lay dox da ngay teg ay règle ne lii lay doxee nit ñi di ci dox bu ca mënoon dox du dem te luñ mën a def la parce que modèle économique du lu ñuy jël di jàng mën nañ ne dañ koy jàng ci école système la bu ñuy jàng mais ci jamono bi ñu toll nekkatul luñ daan parce que boo xoolee ci tarixatul muridiyya da ngay xam ne modèle économique nekkul lu ñuy dem di jàng ci école yi kese kese boo ko tegalee sa bopp mën nga ci génn ci loo bëgg la jële tey boo xoolee mouridisme li ñuy dajale ci ay milliards kenn xamul lu mu toll li tax ñu mën ko mooy teg nañ Touba ca kanam teg nañ Aynul Rahmati teg nañ c'est-à-dire modèle yooyu nga xam ne nit man maa ngi fàttaliku Touba Aynul ay 2000 peut-être 2015 côté yooyu Aynul Rahmati ñetti dërëm la daan laaj ñetti dërëm te gis nga ñetti dërëm li nga koy xeeb murid bu ne bu tegee ñetti dërëm bu nekkee 3 millions c'est presque 9 millions donc loolu organisation boobu bu ñu ko tegee ci daara dinañ dem ba lépp luñ bëgg dinañ ko mën a defal suñu bopp te du nekk luy gaañ ñenn ñi parce que génne lu bari joxe ak génne di joxe benn yaakaar naa benn bi mooy ëpp njëriñ kon ci côté bi Ismaïla waxee man noonu laa ciy wax côté kilifa nag kilifa moom mooy lépp àdduna lu amul kilifa du dem kilifa mooy lan mooy ay étape la kenn ku ne fa nga nekk kilifa la suñu borom waxee ne yaa Daawud inna ja'alnaaka xalifatan fil ard jubluwu ci Daawud kese waaye lim ci jublu mooy nit ku ne am nga mission boo war a dox wuutu suñu borom ci kaw suuf li ngay wuutoo suñu borom nag nekkul da ngay dem ba am xam-xam da koo def nekkul da ngay dem ba am daraja da koo def nekkul da ngay dem ba am xaalis da koo def nit ku ne rek fa nga nekk xalifa nga fa te kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi yonent bi ko alayhi salaatu wasalaam fa nga nekk yow mi nga xam ni yow sax dañ lay sàmm yow am na looy sàmm kon nit ku ne bu yéegee responsabilité am ca la muy sàmm rek yaakaar naa adduna bi dina équilibré mais rawatina tamit daara gis ngeen li fi xew sànq ñu dal sëñ Ibrahim wax nañ ne bu autorité bi doxoon ni mu war a doxee fii sàmm dox ni mu war a doxee kon lii yàlla mën na ko donc loolu laa xam ne dinaa ko wax ci wàllu kilifa ak yu mel noonu xam naa kàddu gi bett nañu lool te Ibrahima sax dama nekkoon dama koy éviter parce que nit ñi wax nañu lépp mais loolu laa ne woon mu néew mu bari ma dolli ko ci asalaamaaleykum di wax ne suñu kàddu fu ñu koy jëmale mooy li jëm ci wàllu organisation loolu nag di ko am daanaka kàddu yi kàddu cant rek lay doon ñi nga xamante ne ñoom lañ seqal liggéey bi te gën cee soññe liggéey bi ñu gën cee farlu bu baax ndax lu mel ni képp koo xamante ne yaa ngi koy organisé yaakaar naa war nga gën a góorgóorlu fexe nim jëmee ci kanam
képp koo xamante se ni yaa nga ci daara bi bés bi fu mu ñëwee fu mu la mën a fekk fekkee amoo benn gànt war nga mën a teew wala nga teewal fi muy gën a soññee nag mooy li jëm ci li nga xamante ni mooy doxal organisation bi mooy adhé yi nga xamante ni dañ koy laaj ndax boo xoolee ubbil nañ ko benn groupe WhatsApp boo xam ne ñu bari ñoo ngi ci bu ci ñëpp nekkul tamit ñu bari mën naa wax ne ñoo ngi ci kon groupe boobu képp koo xamante se ni bokkoo ci da nga ñëw ci ziar bi da nga fexe ñu dugal ci sa numéro ndax nga mën cee bokk ndax yu bari ci groupe boobu lañ koy jàllale te yaakaar naa fu mu toll nii moo gën a yomb pour déggante bi lépp loo xam ne ñu koy organiser ci bis bu mel nii loolu moo ci gën a gaaw kon ñu ngi ci soññ ñëpp képp koo xam ne ñëw ci ziar bi nga tabbiwaat ci groupe bi ndax day am ñoo xamante si ni dañ ci nekk ba mu yàgg seen numéro dootu ci si nekkaat te lu yor tamit bu ko defee mën naa bañ a jot information yi nga xamante si ni moom mooy xew ci daara ji ñu ci soññ mbokki taalibe yëpp bu ko defee ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi xam ne lii doonul liggéey bu ndaw te war doo am tànk ginnaaw tànk kanam rek la war a am tànk kanam yooyu nag li koy doxal mooy ci ñun la lépp loo xamante si ni woote nañ ko lu jëm ci wàllu adhé ji ci bi dajale pour mën a organiser bis bi li koy taaral ndax ñoo ngi defar ay xewal te xewal yooyu yaakaar naa koppar moo koy taxaw ba mu mën a mucc ay léegi loolu nag man ci côté boobu daanaka si lay gën a soññi képp ko xamante si ni yaa ngi ci daara ji wala nga nekkoon fi ndax yaa ngi ci daara ji mooy yow yaa ngi ci daara ji ba yaa ngi ci yeneen activité di liggéey wala nga nekk di jàng xam-xam ci beneen gox kon bis bu mel nii bu ko taxawalee nañ ci gën a góorgóorlu jëm ci wàllu cotisation yi ci def maanaam barkeelu yi nga xam ne fi ñu koy laaj ci bis bi képp ko xamante ne li ñuy laaj amoo ko te sasuñu kenn li nga man te atal ko nga joxe ko ndax mbooloo moom bu ñu ànd yaakaar naa dañuy ànd ci li nga xamante ne kenn ku nekk noonu la jàppandee ci yow loolu nag ñu ngi ci gën a soññee bu baax di si soññi sama bopp di si soññi képp koo xamante ne yaa ngi ci biir daara ji wala képp koo xamante ne yaa ngi ci bis bi li ma ci dolliwaat mooy organisation bi nga xamante ne moom lañ jiite moo nekk ci ñi nekk ci wàññi di jëm ci wàllu togg yi ak organisation bâche yeeg yëpp loolu tamit maa ngi ci sant ñi nga xamante ne ñoom laa ko seqal ak ñi nga xamante ne ñoom laa ko bokkal mënuma lim ñëpp waaye sant naa ñëpp gërëm leen ci liggéey bi ndax képp koo xamante ne war nga ko defal leen da ci sawar lool daal di koy def loolu nag mooy ànd mbooloo dañuy déggoo di xàccandoo di dóorandoo kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp mënuñoo lim kenn waaye képp koo xamante ne yaa ngi ñëw ko siyaar ba rek ñu ngi lay sant di la gërëm gannaaw loolu kado yi xam naa ne foofu laa koy daaree di santaat seen daara yu baax di santaat ndongo daara yëpp ñu fi teew ak ñu fi teewul ñu nekk ci groupe bi di déglu yëpp ñu leen di sant di leen gërëm di wax nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñuy nuyu mbooleem ñi teew ci jotaay bi di jiital ci nuyu ak ziar bi sunu sëriñ Ibrahima Dia sëriñ Babacar Dia sëriñ Alhaji Dia waaye rawatina di jàngal am na yow sunu xarit sunu magum daara sunu sëriñ Oustaz Bal bàyyi ko ba Dakar ñu ngi lay sant bu baax ci teewaay bi
di la jaajëfal di jaajëfal waa daara yëpp di sant bu baax sunu papa ji sëñ toog ñu ngi koy ziar di ziar waale waa Ngodi ba yëpp ñaan tànk ñëw gi ak jëlu gi yàlla def ko muy tuyaaba def ko muy yiw di sant bu baax sunu sëriñ yi di leen ñaanal sunu borom gën leen a defal tawfiq gën a yokk xam-xam bi gën a may ak xereñ ci liggéey bi coono yeeg jafe-jafe yëpp yàlla def ko muy tuyaaba ci barke alxuraan karim yéene yi ngeen am ci njaboot gi am ko ci njabootu lislaam bi yëpp yàlla yëgal yëpp te barkeel ko incha allah te yàlla nangu liggéey bi te barkeel ko incha allah noonu la ñuy santee tamit sunu conférencier bi muy sëñ Daawda Géey li ci sëñ Alxaaji Ñang wax képp lay dëggal leen duñ ci doole dara lépp lu mu wax ci Daawda ci yar bi ci dal gi ci nangu gi ci yërmande ji ci njàng meeg njàngale mi lépp lu wér la mën naa ne sax ñun ñoo gën a taxaw moom ndax ñun ñoo bokk benn mbaar mu ñuy jàngee muy fële ci alem la kon lu mu seede ci yërmandeem ci mën a jàngaleem rek lu mu ci xam benn ñun xam nañ ci foofu ba lu garaw kon yàlla yàlla gën koo sàmm gën koo aar gën a bëril kemem ci daara yi ci wàllu alxuraanu karim noonu la ñuy jaajëfalee ci ñi fi jot a jàng alxuraan muy sëñ Baye Talla Dia sëñ Daawuda Sall alxuraan di rafet na yàlla yàlla barkeel te bëril seen i kem ci daara yi ci wàllu alxuraan jaajëfal sëñ Xalifa Soog mi nga xamante ni andi na ñëwoon nañu ci taarixu daara ji ñun ñëpp kon nañ xam ne suñ ñetti sëriñ yii muy sëñ Ibrahima de sëñ Babacar sëñ Alxaaj Ñaŋ liggéey bi moo ngi tàbbi ci seen loxo 2001 kon loolu lu mat a jàpp la lu mat a bàyyi xel la bañ ko yoree ba léegi ne wax dëgg yàlla liggéey bi daal gën a yokk gën a barkeel waaye dara wàññeekul yàlla na gën a yokk gën a barkeel incha allah loolu la ñuy jaajëfalee ci waa koñ bi comme ni ko sëñ Moussa waxee di leen gën a dénkaat ndong yi di leen gën a dénkaat daara ji te xam ne soo dimbalee benn daara rek dimbale nga daara yëpp soo jàppee benn ndongo jàppale ko jàpp nga waa daara yëpp jàppale nga waa daara yëpp di ñaan coono yi ngeen di dajal yëpp rek yal na yàlla fay leen ko seen njaboot te barkeelu di jaajëfal sëñ Alxaaji Jóob ci taaliqaat yi am solo yi nga xamante ne def na ko sëñ Omar Wilane ci jaayante gi yaakaar naa dajale na fi 40 000 yu tegal fukki dërëm kon loolu lu am solo la yal na yàlla barkeel ñi ci dugal seen ñàkk ñëpp yóbbaale ñim jàppandiwul ci ñoom di jaajëfal waa organisation muy ñi féete woon ci mbaar bi ak ñi féete ci toog ci njiital sëñ Malaay Señaan ak maire Koumba Diouf ñoom sëñ Cheikh Baye Fall sëñ Malick Wilane sëñ Mame Cheikh Mbeng ak soxna yi sëñ daara yi fi teew yëpp rek ak waa koñ bi nga xamante ne dañoo volontaire jaayante mboolem bagage buñ soxla ci xeetu togg mbana yeeg palaat yeeg yëpp rek ñoom ñoo ko def te yàlla rek tax ñoo leen di jaajëfal di leen ñaanal suñu borom tawfiq ak sutura di jaajëfal ci waa communication muy ci jiital seen Xaasum Touré wala sëñ Laay toog sëñ Mor Ndaw wax dëgg yàlla lii ñuy def nii dem te mooy di ko filmer di ko jàllale nga xam ne ay ati at ci kanam ku ko soxla rek mën ngaa delluwaat ci seen YouTube bi muy Kathio TV di ko fa seetaan loolu am solo loolu ab denc yiw la woo xam ne ku ko su yittewoo ay at ci kanam mën nga ko demaat foofu daal di ko fa déglu lan fay jàngee lan fay jëlee ci yow nga mën ko faa jëlee kon ñoo ngi leen di sant bu baax sëñ Mor Ndaw moom it dañuy taxaw ci moom ndax bis bii tey bu yembee ci xéewal yeegee ci àddu dépense beegee ci àddu loxoom da ciy dugg bu baax a baax a baax moom sëñ Alxaaji Siise ñoom ñi nga xam ne ñoo yor social sëñ Alxaaji Siise sëñ Galas Wilane ak sëñ Abdourahmane sëñ Mondo jàppale leen ci coordination bi loolu lu am solo la loo xam ne bu dul woon ñoom yaakaar naa daan fi daje wax waaye mën nañoo bañ a lekk mën nañoo bañ a naan mën nañoo bañ a def yu bare bare mbala ni matee konoon du matee ni matee nii konoon du matee noonu kon ñëw leen di jaajëfal ci loolu baax a baax a baax sonn nañ ci wax jéeg laaj bi dafa métti waaye wax dëgg yàlla def nañ ci yitte def nañ ci taxawaay ba lépp yem ñaan suñu borom fay leen yiw bu baax a baax jaajëfal tim sëñ Ismaïla Sall mi nga xamante ni moom it jël na fi kàddu soññi ñi nga xamante ni ñoom ñoo génnee ci daara ji soññaale ñi nekk ci biir daara ji xam ne daara
kenn du ko defar ñi fa génnee rek ak ñi fa nekk ñoo koy defar kon ñi sant ji bu baax a baax di leen ci woo di leen ci xaar bu baax a baax waaye di jaajëfal waa secrétariat muy ci njiital seen Xaasum Touré sëñ Mor Talla Wilane ak ñi àndal liggéey bi yëpp ci njaayam carte yeeg coordination bi yëpp rek ñu ngi leen ciy jaajëfal sëñ Moustapha Wilane ñu ngi koy jaajëfal ci ni mi doxale yëf yi lu am solo la loo xam ne mënul ñàkk ci liggéey bu dul loolu rek pëccëxoo day am te ak pëccëxoo moom baaxul ci dara sant bu baax waa présidence mooy ñi nga xamante ne ñoom laa àndal liggéey bi di jiite nekk ci kanam mu tàmbalee ko seen Cheikh Diop bi nga xamante ni moom mooy jëwriñu liggéey moom leen jiital ci lépp amul lenn lu ñuy def mbala lu ñuy dindi ci liggéey bi te digluwuñ ci xalaatam wala ñu laaj ndigalam kon lépp rek day delluwaat moom fi même buñ ko dindee ci poste bi ci waaxit bi baaxul moom moo jiite liggéey kon su ko defee ñoo ngi koy jaajëfal bu baax di jaajëfal sëñ Aliou Niang sëñ Moustapha Wilane ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy président ñoo nekk ci présidence bi ñu ngi leen di jaajëfal di leen sant bu baax ci liggéey bi am na solo lool di wax ci li nga xam ne message bi nga xamante ni sëñ Moustapha Wilane jaarale na ko te mooy dañoo am yéene bis bii ñi amal après màggal dañoo bëgg jàll ci beneen bis bu ëpp doole bi te mooy woote bisu daara ji yaakaar naa daaw mbala daaw jéeg bi ñu koy defee daara sëñ Babacar Dia ci lañ jotee woon digal ci suñ ñetti kilifa yi muy sëñ Ibrahima Dia sëñ Babacar sëñ Raaj ne ñi xamal nañ ni man ngeen a def bisu daara ji am ngeen ci digal booba léegi nag ñu ngi ciy dox di ci wax waaye dañoo jekkagul woon dafa yembagul woon te léegi seetantal nañ xalaat nañ waaye jàpp nañ ni léegi war nañ koo mën a def su ko defee kon ñu ngi leen ci tàllalaat loxo ngeen defal ñu ci ñaan ba insha allahu taala noor bi ñu jëm nawet bu nawet wàccee ñu jéem a xool weer wala bis boo xam ne dana jàppandi ci ñëpp ñu jàpp ko ci insha allah te lépp luñ ciy def rek seen digal lay doon seenu kàddu lay doon lu ngeen ñi tere dañ koy bàyyi lu ngeen ñi digal ñi def kon ñëw leen ci sàkku seen ñaan ak seeni xalaat incha allah xam naa seen Cheikh dina yebal ñu fa ñëw pour ñi def ci waxtaan ñu laaj leen ci digal incha allah di jaajëfalaat bu baax seen bàll dëgg yàlla relation bi nga xamante ne am na ko ak daara ji rawatina suñu kilifa yi dafa rafet loolu ñu ngi ci sant bu baax dina wax ne daal daara ji nekk Dakar ak ji nekk fii yëpp benn la waaw ni nga jàppee suñ ndong yi fa nekk muy sëñ Alaaj Cissé sëñ Moustapha Wilane ñoom sëñ Alaaj Diop ak mboolem ñi fa nekk rek gis nañ ko te lu ñu xam la ñun te ñëw nañ ci daara ji gis nañ ko su ko defee kon ñu ngi lay jaajëfal ci loolu baax di ñaan suñu borom barkeel daara ji barkeel daara yëpp ci barke alxuraan kay xam naa waxtu julli wi dafa jot te kilifa yi daa mel ne julleeguñ su ko defee kon ñu yemale kàddu yi sant ñëpp waaw di jaajëfal sunu animateur bi borom rajo yi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax rajo yi neex na te leer na macha allah sëñ Moo Ndaw ak waa Kàcce TV yëpp ñu ngi leen di ziar di ñaan suñu borom yàlla yokk site bi ba def ko télévision incha allah yàlla na ko yàlla def yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ci barke alxuraan kay sëñ Balla li nga junj noonu mooy carte boobu noonu incha allah xam naa mbootaay gi daañu ci liggéey pour ñu jéem koo am incha allah taala te bépp xalaat boo xam ne nit am na ko moo xam muy yow wala keneen soxla nañ ko ñoo koy taataan di ko xaar bu baax képp ku am xalaat luy jëmale liggéey bi kanam daal ñu ngi lay xaar waaw boo ñu ko waxee rek incha allah taala amul luñ ci desal ginnaaw wala di ko néewul doole lépp rek incha allah lépp luy jëmale mbootaay kanam rek parce que yéen ñoo dox jëm ci incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu